sëriñ Mbàkke Madina. waaw kon mbokk yi ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci Madina Info ci liggéey bi nga xam ne moo am ci kër Serigne Massamba Gueye ci fii ci Njarru waaye ñi ngi toog ak nag Serigne Dame ñi ngi mi nga xam ne di doom ci soxna Fari Gueye moom Cheikh Massamba di mag ci Serigne bi nga xam ne mooy Serigne Gora moom itam muy ku ràññiku ci kër gi di borom xam-xam waaye di koo xam ne saa bu ñu fi ñëwee rek mu am wàccuwaay lool ci kër gi ak ñi mu ko bokkal ñuy ànd ak moom liggéey bi saa su nekk dañ koy bàyyi rek mu indil ñu nag lu ñu mën a jëriñoo ci bis bi ak ki nga xamee ne mooy borom bis bi muy Serigne Massamba Gueye mi nga xam ne mooy jàmbaari Serigne Touba jooju nga xam ne moom la suñ borom fayee bis bu màgg bi kon Serigne Dame bis. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakati amin ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom yàggal ko loolu te ma ànd ko wér waaye di ko ñaanal suñu Abou Mouhamed suñu borom yàggal ko loolu te ma ànd ko wér ba li mu yéenee liggéeyal maamam jox mu def ko na ko bëgg ci barke sëriñ bi waaye di ko ñaanal suñu góor mi nga xam ne moo tax jotaay suñu Massamba suñu borom yàggal ko loolu te ma ànd ko wér ba li mu yéenee liggéey sëriñ mu def ko na ko bëggee di ko ñaanal magam ji nga xam ne moom la ànd liggéey mu soxna Fari Gueye ak mboolem njaboot yi topp ci seen ginnaaw muy rekk sëriñ bi di sëñ Isa sëñ Mouhamadul Mamoun sëñ Alaaji Takko sëñ Malick Gueye sëñ Ibrahima Ndar soxna Maguette Gueye ñëpp dañu leen siyaare bu baax siyaare waa Madina Info tubaarkàlla di wax ne nag bett ngeen ma lool tubaarkàlla wax dëgg waaye nag ñu ngi am mbégte ci jotaay bu mel nii bu ngi liggéeyal sa maam moom ñu ne kaay ñoo bokk ci liggéey bi yow min ca woo doo ko sañ a bañ ndax la ñuy def yàlla na koy defal kon ñu ngi leen di siyaare bu baax di am mbégte ci nii ngeen def te xam ne lu baax moom des koy wane wala des koy tasaare lu mu baax a baax te nit ñi xamuñu ko mënuñu koo jariñoo lu mu baax a baax te nga xam ne lee lu baax te nga dégg na lu baaxal te xamoon nu mu demee dëgg-dëgg jariñu ci la yomb kon tasaare gi am na solo ba suñu borom sax la muy wax ci alxuraan ne ñi nga xam ne dañuy jàng téereb yàlla bi ci taxawee julli dépassé alal ci yoonu yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ la wax dana ci lu nëbb ak ci lu feeñ inna llaziina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniya daan ne yarjuuna tijaaratan lan tabuura ñu koy def daal di taxawal julli dépassé alal ci yoonu yàlla moo xam ci lu nëbb la moo xam ci lu feeñ la su borom nee na ñoo ñu ngi ci commerce moo xam ne lambut kon lii day dugg ci sirran wa alaaniya googu nii ñu ko waxee nag muy sëriñ Massamba Gueye wax dëgg yàlla kon kenn ci sëriñ bi waaye rawatina diggante ak maam Cheikh Anta ndax lu ma am ci sëriñ bi mi ngi jaar ci maam Cheikh Anta la jaayanteeg moom ba muy jaayanteeg moom suñ Tuubaa ngi ci géej gi boobu sëriñ baa ngi ci géej gi ba muy jaayanteeg moom it gise naa ak moom lu jiitu ak jaayante waaye ba mu gisee ak moom it jaayante wutu moom ca jamono jooja ndax mi ngi gisee ak moom fii ci ba weesoo tubaatul jëm ndukkumaan fu ñuy wax xurul longu baan foofa la gisee ak moom ànd ak i mbokki taalibeem ñu yor seeni daamat di njëg gi li ñuy wax njëg gi ñeey dem wàcc nuyu maam Cheikh Anta gis ko mu tedd lool ba egg ca moom nuyoo ju joxe wut loxo ca jamono jooja ba ñuy ñëw mel ni lu koy yedd ne ko Massamba góor gu baax gu tedd gu yiiwe nee lu tax ñëpp nuyu ko te yow joxoo ko loxo mu ne kee ma gis day su ma ko joxee loxo di ngeen ma gëj a gis moo tax mënuguma ko jox loxo bu ma ko joxee jox rek di ngeen ma gëj a gis waaye soo dee wut ak bi nii maam Cheikh Anta di sañ ci càq mi bi muy sañ ci càq mi nag di santaane cant ga adiyee ja fa doon dem moom yóbbu ko ci la ak jaayantem amee Cheikh Anta nag damay wax ne yoon wi ginnaaw sañcug sëriñ bi muy Tuubaa ak Daaru Salaam maam Cheikh Anta ak sañcam moo jiitu ndax ñun kin gën a miin ci yoon wi ak sañcam yàgg muy Cheikh Mamadou Fadal moom moo bokk ci njëkk a sañ ci yoon wi ginnaaw sëriñ bi te 1912 la sañ ci fee ca Ndindi maam Cerno Ibra Faati sañ ci Daaru Moxti 1913 waaye maam Cheikh Anta nag sañ ca moom càq mi loolu 1900 la 1900 la ko sañ kon am na diir am na diir ba mu fa jugee nag bi mu ñëw ci sañc ba di indi addiya ja ba mu ñëwee la jaayante ak maam Cheikh Anta
ba mu ñëwee nag ci jaayanteem daa joxe addiya yi ba noppi daal di dem ca liggéey ba nanguwul a toog ca maam Cheikh Anta. maam Cheikh Anta woolu ko mu ñëw mu ne wool leen ma ndongo lu jóge Bawol mu ñëw mu ne ko yow kat damaa gis ne heure boo ñëwee fii doo nangoo toog fii da ngay dem ca daara ja am na ngaa bëgg a liggéey am na ngaa bëgg a dellu ci kër ga mu ne ko ñu bàyyi ma liggéey moo ma gënal ndax damaa bëgg jaariñe sëñ bi daal di koy jox ndigal boole ko sëñ Maxu Jëmay Longoor mu doon jëwrinam ba mu agsee ba liggéey bi war a tàmbali kat fekk ñu toll ci war a dugg ci tool ya muy laaj ay ñëfinukaay sëñ Maxu Jëmay Longoor ne ko fii moom kenn du fi wutal kenn dara lu waaye bëgg yaa koy wut mu gestu yam ci karkar mooy kàddu gu ndaw googu la cor defar ko mu doon bantab gopp mu jël ab ëllëg def ca ci loolu la bàyyee ba sama borom dogal ci la doone jëwriñ ci kàddum gu muy karkar gu ndaw googu kon bi muy jaayante ak sëriñ bi ak bi mu doonee jëwriñ ci liggéey ba yàggut ndax jëwriñam sëñ ma Jëmay Longoor ñu ne sëñ ma jëmm wi daan waaye comme ci man doon ñaari jëwriñ Sëñ Gaawaan lan waaye nag bi mu bëggee doon jëwriñ wala bi mu bëggee mu doon jëwriñ moom mi doon jëwriñ jëm moo ko sàkku ci Sëñ Gaawaan ndax boobu jëm na mag moo ko Sëñ Gaawaan ne ko man de maa ngi magal te sawar gi dina wut noonu te xam naa bëgg naa ko ma mën a wuutu ci tool bi ba li ñuy liggéey lu bari mu mën koo taxawu ca taxawin wu gën Sëñ Gaawaan ne ko yow mi nga xam ne yaay jiite tool bi kat di ànd ak fere yi di nga ci xam koo xam ne jàpp nga ne bu ca nekkee dina ko mën ni nga ko bëggee moom Sëñ Jëmay Longoor waxal boppam Sëñ Gaawaan ne ko ndongo loolu jóge Bawol de ñu koy wax ma Sàmba gis naa ne su may xëy ci tool ba su ma eggee moom laa fay fekk su ma wàccee ban dellu ca kër ga moo fay des di defaraat maam Cheikh Anta ne ko ab tool ku cay njëkk di ca mujj yaay jëwriñ ja kon nan ko def mu jëwriñ ja loolu moo ko def jëwriñ te booba jóge Sëñ Gaawaan jógeegul càq mi bay sañ ci Gaawaan waaw jógeegul càq mi bay sañ ci Gaawaan te booba la doon jëwriñ man fa nekkee ab diir nag Sëñ Gaawaan càq mi xat ca moom mu ñëw Gaawaan di ko sanc si ba mu ñëwee Gaawaan di ko sanc si ku ñuy wax sëñ Mudu ko man si la moom moo gis suuf sa gis ko mu yaatu loolu mu ne Sëñ Gaawaan fii gis naa fee de tey soose goo xam ne boo fa demee liggéeyal fa yàlla liggéey ba dana gën a yaatu fi yow ndax fii mel ne xam ne ci yow ba mu ko waxee Sëñ Gaawaan xool ko yëf yi kawe ca moom mu woo ñum àndal ngir ñëw seet si liggéey ba muy ñëw nag di jóge càq mi di ñëw Gaawaan juróom-ñaari nit la àndal juróom-ñaari nit yooyu Sëñ Gaawaan àndal Sëñ Masamba Gueye ca la bokkoon muy sañcab Gaawaan ba juróom-ñaari nit la àndal te booba loolu li may wax 1905 la ñëw sañc si Gaawaan te ba ñu ko sañc Sëñ Masamba juróom-ñaari yi ko sañc ca la bokk maa ngi doon leeral keroog ne leen keroog ban koy sañc ban agsee ci dédd gi nga xam ne moo doon taxas gu yéeme lool fa lañ fa fekk mu mel ni ab teen fekk farabu àll boo xam ne ku yéeme la Sëñ Masamba ba mu doxee ba egg fa ña fa nekkoon mënuñu woon faa egg moom mooy eggal boppam dindi taxas gi bi mu dindi taxas gi ba leewi ko ñu fekk farabu àll boo xam ne kii maam sa borom la mu daal di koy fitta si joxoñ ko baaraam ne ko génnal àll bi borom dëkk bi borom àll bi ñëw na mu daal di ko joxoñ baaraam mu dox di dem ba nee na ba nin ko noppee gis ñu ne ko Masamba de tey de jëfandikoo nga baatin Sëñ Gaawaan noonu la ko daal di wax ma xam ne moom lu mu am Sëñ Gaawaan loolu la door a tàmbali liggéey bi ci kaw tàmbali liggéey boobu nag que Sëñ Gaawaan geese Gaawaan Sëñ Masamba moo génne ñeent borno ya boobu bi ñu koy génne boobu borno amut aw fas la war ci àll bi mu dem ci penku dox liñ soxla mu taxaw ñu samp foofu mu wëraat Saalum Gànnaar sowu ba yëpp mat ñu samp ko mu doon ñeenti xibla yi muy kër Sëñ Gaawaan gii tey ba mu koy génne ci fas la ko génnee waaw fas la war ñu koy génne ngir àll bu lan tëris boobu Sëñ Gaawaan ñu dalal ko dëkk bu ni wax Ringtaabe dëkku Alaaji ma lay jong soriwul Gaawaan fa lañ ko dalal ñu defal ñu rayal ko nag defal bernde yi ñoom ñu continuer ne ca liggéey ba ñu continuer ne ca liggéey ba nag ginnaaw ba lan door a wooy mbooloo mu jógee càq mi ñu ñëw ngir eggale liggéey ba waaye gor nañ ko at door ko sanc 5 lan ko gor 1906 ñu door sanc Gaawaan loolu la yàlla dogal Sëñ Masamba ca ña ko doon sanc ca la bokk kon loola moom mëne su ko fàtte li ëpp ci liggéey bi Sëñ Gaawaan nag Gaawaan la ko def
moo waraloon nag ba mu fa jógee sëñ Gaawaan daal di koy wàcce dañ ne wax sëñ Gaawaan du ko wàcce ñetti yoon mu dellu siwaat benn ba mooy ba mu ko seerelee seere soosu ba ko mbokkum daaraam ma di ko wax naan ko su ma amoon fajug aajo tey bis ni ko tey naa ko jox sëñ Masamba sëñ Gaawaan ne ko am na ko bis ni ko tey loolu maam seen daa ko waxal boppam waaye taxut mu ñaanlu daa continué wéyal liggéey ba mu wàccuwaat ko bu ñëwaat fii Njarno ba samp kër ba tàmbali nekkaat ci liggéey bi daa di àndaat ak njabootam delluwaat Gaawaan fekk sëñ Gaawaan ne ko Masamba lu xew mu ne na mun a cel nungu ko wuyu mu ne ko Masamba yow maa yow mënuñoo sore tey ëllëg duñ soree daal di koy dogal Gaawaan mu dëkk ak moom ba mu sañcee daal di koy dogal ci Daaru Salaam dogal ko ca Tuubaatul gii fu sëñ Gaawaan nekkoon rek doo ko fa daan dogal mu nekk fa kon loolu diggante gu moom doon na lu yàgg loo xam ne mën na su ko wax ci kaw loolu nag bu diggante ba yàggee bis bi sëñ Masamba moo ko sàkku ci sëñ Gaawaan sàkkuwaat ko ci sëñ Tuubaa mu jox ko ci ndigal ndax moo ko waxal bopp ne ko damaa bëgg bis boo xam ne de buñ ca eggatee dama cee dajale sama mbooloo di ca dajale ku bokk ci yoon wi ak ku di julli rek ñu wax soññante ci yoon wi bi ko waxee sëñ Gaawaan ne ko bàyyi la ma dem ci sëriñ bi ñooy sëñ Tuubaa wax ko sëñ Tuubaa ne ko tànn nañ ko fukki fan ak ñeent ci baraxlu ndax bis bu bari ngëneel la tànn nañ ko ndax bis bii kat boo eggee ci guddi ga muy nisu Soobaan gi day daal dugg su boobaa dana wax ne mooy bis bi suñu borom di sippi jëfi jaam yi ci lay def examen bi muy guddik tey gii yi jàll yu dul jàll ku jéggul suñu borom jéggal say mboolem ay bàkkaar loolu guddi gi lay xewee loolu nag ba mu ko waxee nag ca changé tàmbali ko suñ ko ànd ko wax ne ko lu baax ko koy tàmbali doo ko tàmbali ba noppi di ci dellu ginnaaw da ngay nekk ba man ko nga xam ne boo ko tàmbalee du ci dellu ginnaaw moo tax bi mu ko waxee ab diir toog na ab diir doo ko tàmbali bi nga ko tàmbalee nag ba nag wax dëgg yàlla mi ngi koy wéyal waaye doo ko tàmbali woon ay kaamil ñuy wàcce kaamil di ko yendoo ca Gaawaan ba mu ab diir mu door a ñëw Njarno gi ñu wàcce ko ay kaamil bu càgg mu door a yëkkati bis bi lii mooy sabab bis bi kon ndigal lu jógee ci sëñ Tuubaa jaar ci sëñ Gaawaan ak ci sëñ Masamba waaye bisab boppam mooy bis bi mu fi bàyyi ko ñetti fan tam xarit la moom la fi bàyyi ko woon waaye bis bi ndigal sëñ Tuubaa la moo tax bu ñu fi agsee rek mbooloo mépp ñëw àndandoo liggéey bi ngir nu ci waaye mën nga taxaw ci kon bu ngeen ñëwee taxaw ci ànd ko ñun rek sant nañ ci bu baax gërëm ci macha allah rabbi saa borom doon leen defal tawfeex ba ngeen yàgg koo taxawee te xam ne jëf ji rafet na te am na solo wax dëgg macha allah rabbi lépp rafet na sant mbokki taalib yi nga xam ne ñoo fi bokk teew ñi fi teew waa kër Sëñ Tuubaa lan ndax sëriñ Sëñ Omar Fall bu doo nga fi doom Sëñ Aliou Ndiaye jokku la nga fi Sëñ As Mbàkke Gaawaan ñu ne ci biir waa Daaru Salaam ñëpp rek ay sëñ daara yoo xam ne sëñ Saaliw leen yar jàngale alxuraan rek lan xam sëñ daara yoo xam ne njaaroon lan roote ba man alxuraan ñëw di ko jàngale rek kon bu ñëwee yàlla dogal ñëpp ñëw bokk taxawee ko rek wax dëgg macha allah rabbi kon santes na ci bu baax su mbokk mi nga àndal ñu ko ci sant ci taxawaayam moom it waaw tubaarkàlla taxawaay bi rafet na lool suñu mbàkk wax dëgg nii macha allah rabbi min nan la ci jotaay bi xam ne sa taxawaay rafet na li ngay taxawu ci kër gi ñi ne ci kër gi ñu ngi koy gis ñu ngi koy bàyyi xel kon yàlla na yàgg sama borom taxawu leen sant si ñaas mi nga xam ne moom ngeen àndal moom tubaarkàlla sama borom dogal bàyyee moom yàlla ñu boole woon boole gu rafet te dara mosu cee xay day wax ne moom lu ma déggee lu may wax ci Sëñ Masamba ci Sëñ Daam Géey laa ko déggee Sëñ Daam mooy bàyyam Sëñ Daam nag lu ma wax ci Sëñ Masamba Sëñ Masamba ko wax leen nag moo ko fekke ndax ku fekk Sëñ Tuubaa moom ku fekk Sëñ Tuubaa doo ko ne waaw kay ku du nag juróom benn fukki at ak juróom benn kooku xam nga ci moom dara xam nga ci moom dara sama borom doolu ko yërmaane ko njëggal sëñ góor mi nga xam ne mooy taxawaay tax sama borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ko wér ba ni mu ko bëggee mu defal ko ne ci barke Sëñ Tuubaa dafa ja'alana wa iyyakum mina llaziina yastami'uuna al-qawla fa yattabi'uuna ahsana wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh daa ngeen jëf Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko